Nabi Jaspera TV is een chaîne voor beste. Bestel fysica voor dem abonneer gauw. Nabi Jaspera TV is een emission je laie te hem lindering voor bagebag. Niet boneke, amon ludo se dine. Na mole itang si lu bag, bakre yo mag giam gemone dugu ajana. Dine nak, dan ka wara gam, janko te gesusi. Da gam ko mooi tag gemone jefe beri kom nil ko yale digale. De sering ba bakar njai al Quran, janga juli di sen dine rek moko takajok. Na ubina sen yute bu bes, binga khamantene, de si janga nyinyi nyumun binde agni Arab, banga khamantene dine muna janga sen bob al Quran. Da ci def tamit ay question réponse walum tine bi wasi ay secret yi nek ci alcorane les bienfaits d'atu kursiyu de la ilaha illallah d'astaghfirullah de salatu al nabi ak yenen ak yenen da ci joxe tamit ay ñaan yi joge ci hadith yonnte bi sallallahu alayhi wasallam yi jappale julit bi te dugu musal da ci jangale tamit tajwid manam naka lañu jang alcorane jangene bu jaar yoon kon nak beusel fi ci kaw nga dem abonné wu kaw ci seenu serigne babakar bi ndax nga gëna mëna xam sa diiné ak serigne babakar ndjay xam sa diiné lu yomb lay doon pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ñay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ñëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw dans la nak jamu sen premier episode histoire Moussa alayhi salam ñoy fallu ko biñ waxe ci histoire Yusuf alayhi salam ginaaw bi ko yalla magami sauver te mu ciub war ak magami Yusuf alayhi salam jele na 11 frères mi ak tammi papam Yakub alayhi salam sa Palestine ani les Égypte te dunu ne ñom ñep sa Égypte pour ñi nga xamantene sétane guñ ko nañ ko dem sétane da sétane ko moy tax ngir mëna comprendre histoire Moussa bi doom Yakub alayhi salam dess nañ di dundu ci biir dëkk bobu sa Égypte pendant période bu guddu Yakub alayhi salam dañ ko daan wowe Israël tay doom tamit dañ leen daan wowe doom Israëli dundu nañ ci Égypte waaye nekk ñu won ay Égyptien dess nañ wax pendant ay siècle dañu amoon doole ci Égypte la Yusuf alayhi salam bokkoon na ci gouverneur Égypte yi kon ay frèram dañu mujj am doole ñoom tamit tay xare amna ay xare amna digënde Égyptien yu fa ñëkk manam Copte ak Pharaon yi contre doom Israëli ay xare amna na dañu iñane won doom israheli dañ leen iñane won ci seen situation doom israheli ñoo tous doom yakubi ak seen njabot jiddo wuñ sa egypte wa yusuf alayhi salam mo leen fa andi ñoom fa dole te am fa njabot egyptien yi fa ñëk tambal nañ leen iñane kon ay xare dañ nan déclencher wu digënté ñoom ak doom israheli te xare yoy dem na ba pharaon yi gagne doom israheli ci lañ kon ci lañ décider toroxal leen bu ñëk bëpp bur égypte dañ ko daan woowe pharaon comme ni ñu woowe najashi pour bur abyssinie wala ni ñu woowe khosro pour buru perse yi wala tamit césar pour buru romain yi noonu la woon ak ni ñu woowe bëpp bur pharaon yi def nañ ay jaam doom israël yi doom yakub alayhi salaam yi doom israël yi nga xamantene ay yonent yu bari wàcce nañ si doom israël yi nekk nañ ay jaam jot na am benn pharaon bu insisté metti benn dictateur pharaon bu dul teg mbiri ci yoon yàlla maag mi tudd na ko ci biir alquran pharaon bi daan abisé si faiblesse doomu israël yi sopp na leen ay jaam sopp na leen ay mbindaan humilié na leen ak citation boobu benn bis pharaon dafa gis benn vision si biir géntam te gént boobu jaxase na ko yow na ak tiitange te lan la gis dafa gis ab safara dafa gis ab safara bu génne si temple du sanctuaire baytal mahdis kan ne maamu safara bu laal égypte imaginal gént bu ragalu boobu te gént bi dafa leer gént bi dafa leer naññ ab safara bu génne si temple du sanctuaire baytal mahdis bu yakub alayhi salaam tabaxoon bu njëkk di law ba égypte te safara soosu safar si bi mu yegge égypte dafa lakk këru pharaon yépp lakk këru copte yépp te bàyyiwu lu dul doomu israël yi safara si dafa wàcce askanu pharaon bi copte yi waaye laalu doomu israël yi
ye wona ak ti tangé té wona prêtre wona borom xam xam bi té dajalé na len ci conseil bi mu netali len gëntam bi gënd bobu loxlo nit bu insiste bobu don toroxal nit yi té dana wax nit ñi mom moy seen yalla bu gëna mag té légui dafa ragal ben gënt Allahu akbar la moy jaxase nit bu feewul bobu di wax ni mom moy yalla bu gëna mag dana wax askanu égypte bi fleur bi ci sama souf lañuy taw dana wax tamit xana nguur égypte bi nekul li mom té dana wax ni yalla la afa mom amul kenn ku mësa wax li ni mel way jaxassona da gënta bi ci da dajalé kon ay prêtream ay borom xam xamam ak ay ñabar katam dajalé leen ngir netal leen gëntam bi sa lañ ko xamalé ke ni ben xalé bu goor dina judd ci doom israaxili lutax lutax ci doom israaxili da ci gënta bi dafa gis safara ci gënne ci temple du sanctuaire baytal mahdis bërepp bi nga xamantene yaqub alayhis salaam moko tabax yaqub alayhis salaam papay doom israaxili te prêtre yi comprendre nañ ko ni xalé bi ci doom israaxili lay joggé manam sa palestine xalé bobu dina wacce ci doom israaxili wacce sa palestine wacce ci njaboot yaqub alayhis salaam yi ndax xalé bobu lañ lay wacce yow firawna la la wara def am xalé dina ma wacce te xalé bobu dina profito ci tawfex yi nga yar yep yow firawna xalé bobu dina magge ci yow xalé bobu dina magge ci yow ba pare wacce la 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 wara def dajala na ay conseil ak ay ministre ngi laaj len sen kiss kiss te après lolu jël nañ ben décision te ban décision décidé nañ ray dom israël yu koor yep dom israël yu koor yep décidé nañ rend len sila kon yone armem sila yone armem ki ñu ray bepp dom bu goor ci dom israël yi dran bay jigéñu di ray goor ñi ay ministre ñoo nañ ci mom ne ko o firawna kan mo ñuy ligéeyal kan mo ñuy ligéeyal bo ray xalé yu goor yépp dotu déssé ay dom israël bu ñu ñuy ligéeyal sila décidé kon ray len ben année te bañ leena ray année bi stop te ci at bi mu rayulé xalé yu goor yi ben xalé bu tuddu aaron judd na ci dina nekk yonenti te ci atum ray mi yaay musa mo ngi ëmb musa alayhis salaam te wasi na ci même at bi nga xamantene sila firawna di ray dom israël yi bi ay musa wasine musa alayhis salaam dafa ragalon ñu ray ko sila kon yalla mag mi xamale yaay musa alayhis salaam mu defar ben coffre bant te mu duggal bébé bi ci biir mu takko ci dex bi fleuve bi nenañ fleuve di nil bi le takko ci dex bi te nga wolu yalla mag mi xale bobu nek ci biir ab coffre dañ ko sand ci biir ndox mi waye dañ ko delo ben peus te dina nek yonenti xale bi dina folote ci ndox mi ci katanu yalla mag mi ndox mi ngi soteeku te xale bi ngi ci biir ben coffre bant te ci katanu yalla mag mi coffre bi dina yegg ci wetu palew firawna bi coffre bi egg na ci wetu palew firawna bi te minna na ñoo rek père coffre bi fekk na ci biir coffre bi ben bébé te yobbu nañ ko ci firawna firawna xamna ni kene xale bi ci doom israaxili la bokku sila ne reelen ko waye kan mo intervenir jabru firawna bi mo intervenir dafa nekkon jigen bu am xol bu rafet neena xale bi dafay beglo sama xol bu len ko ray firawna ne te lutax duñ ko ray xale bi dafa fess samay beut ak sayos dedet ci say beut rek la fess te yow rek firawna ak armem xamuñu won kan moy xalé bi ñu té seen loxo xalé bi firawna di wër la ngir mom rek ray na ay xalé yu bari ngir mom rek tourner dérëd bu bari waye mi ngi ni yalla mag mi yone la xalé bi ngir mu magé ci sa biir palais dina nek am non ci seen biir firawna xamaan ak seen soldat yi xamuñu won kan moy xalé bi yalla mag mi yone na ci ñoom Musa alayhis salaam duñu na ci biir palais firawna bi ci katanu yalla mag mi ñakare lalo na yaay Musa alayhis salaam naka la mune sani doom ci deex naron na wax te avoué ni kene dafa sani won doom ci deex ngir ni te mun ko jappale mu gisaat ko waye yalla mag mi rassuré na yaay Musa alayhis salaam yalla mag mi mo rassuré te renforcer xolam te neena doom taw bi ngir mu dem wari Musa alayhis salaam mun naam dina ko gis yaay Musa xamnu won kene yalla mag mi yone na doom ci palu firawna bi
mag Musa alayhi salam bu jigen bi genena de wori rakam worna lañ nit ñi leraluna te mujjina ko gi sibir palew firawna bi ay jigen yu bari dañ naño ci palew bi pour proposer nampal bébé bi way Musa alayhi salam bañ na namb ci wénu jigen yépp ci lañ décidé kon worti ci marché yépp ngir ñaan jigen ñu ñew jëw proposer nampal Musa alayhi salam te ki muy nangu dañ ko fay bu baax si le jigen ni présenté wo ci palew bi ku nekk bëgg nampal xalé bi Musa alayhi salam mi yalla magim di ar est-ce que Musa dina nango namp ci wénu jigen ni est-ce que Musa dina nango namp ci wénu benen jigen burul yaayam bu nango namp la la jabaru firawna bi di def lan lay def bu xalé bi naré day xif nakala Musa alayhi salam di magge ci bir palew bobu bu magge lan lay def nakalay comporté wo té la moy xew ci digënté Musa ak wa kërëm firawna lolou ñi gis épisode 2 bi di ñëw inshallah Musa alayhi salam li mo nekkon episode 1 bi bu féké nexna la bul faté nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi nak ku nekk war na xam jaar jaaram bu féké na yaangi soga sérane suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek lañuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bi dugal rek donc comme ci sa YouTube directement wassalam. Pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wotel gaaw.